waaw mbokki internet yi ngeen di nuyu di leen ziar tey ñu ñëwaat fii ci Serigne Abdou Khadre Ndiaye di praticien bu mag fii ci diwaanu Mbacké tey ñu dellu si ngir waxtaan ak moom ci actualité yi ci réew mi rawatina yi ñu fi fekk muy gan gannaaw bu ñu la nuyoo sëñ Abdou Khadre Ndiaye di la bàyyi nga nuyu askan wi. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi leen di fay nuyoo baax sëñ Lamine ak sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom ngeen seqal liggéey bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew di profité di ñaanal ñi nga xam ne ñooy suñuy xalifa yi nga xam ne li fi mag ñi bàyyi woon ñoom lañ ko dénk yàlla na yàlla oyofal leen yan bi te sàmm leen bàyyi leen fi guddal seeni fan ba kenn ku si na la nga naal nga matale ko na nga ko bëggee. bu fekkee ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu àdduna bi it ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seeni fan may leen wér ba kenn ku ne ci ñoom it la taxoon saw askan fal la yàlla na suñu borom xeetal ci jamono bu ne ngay dox ci loolu. waaw kon Serigne Abdou Khadre Ndiaye néew bi am na solo tey ñu bëggoon a dugg ak yow ci actualité réew mi maanaam xew-xew yi ci réew mi yow boo ci doon def jàngat ban jàngat nga ci mën a def. jërëjëf sëñ Lamine réew mi de yaakaar naa li fi ay actualité moom yaakaar naa ku ko bëgg ne di wax sax boo defu ndànk doo liggéey ndax léegi-léegi dama ciy wax ba mu yàgg daal damay bëgg sax noppi ci rek concentré wu si sa ruq xam li la war sa diggante ak jaam yi xam li la war si sa diggante ak yàlla nga ne sa ndax jamono boobu lañ toll te dafa bokk ci li ñuy Sëriñ Tuubaa waxoon ci téereem boobu di aaxiru samaan mu waxoon nañu jamonoy daw la waaye jamonoy beru la jamonoy tëju la jamonoy noppi la te jamono boobu mu doon wax nag boo xoolee jamono bi ko sëñ bi doon wax jamonoom la woon waaye boo xoolee heure bu ñu xëyee rek dañuy gën a dugg jamono boobu mu taxoon mu nga xam ne moo ko taxoon wax dëgg-dëgg looloo waral daal daanaka ñaari léegi-léegi duma ciy bëgg sax di wax waaye dinaa ci wax ndax comme ñu nit ay responsabilité leen yoo xam ne dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy déglu kon loolu it mënut a ñàkk ñu wax ci sëñ Lamine bokk na ci actualité yi nga xam ne dinaa ci jiital samay kàddu mu yaakaar naa ci 2021 bi bari na ay coow lool suñu bokk sëriñ si day tàng 2021 day neex ñi naan nañ ci dalal seenum xel ñi naan 2021 léegi day bari ñi naan juróom-ñaari kilifa danañ wàcc ñi naan ay ministre ñi naan kee ñi naan kee ñi naan kii te loolu de yaakaar naa di bokkut ci li nga xam ne moom lañ doon xaar ci sëriñ moo xam muy sëriñub bi nga xam dañ ko fay teg pour diine wala muy sëriñ bi nga xam ne dañ ko fay teg pour nit ñi yaakaar ci moom faj seeni jàngoro sëñ Lamine ab sëriñ bu fekkee bu diine bi dangay xam la la booleeg nit ñi muy diine yóbbu leen ci yàlla nga nekk sax waaye sax li ci ëpp sax daanaka moom li ko moom ñi ko moom mooy sunu mbokk yi sëriñ si nga xam ne dañu yëngu ci wàllu ñaan ndax actualité bi yëpp daanaka ñoom laa dégg ñuy wax ci lu jëm ci cadre boobu te muy loo xam ne nag lu mat a jugaat la doon na loo xam ne it kilifa yi war nañ see jëlaat seeni responsabilité bu baax a baax ndax ngay gone ndaw télévision yi wër la nga toog naan juróom-ñaari kilifa danañ wàcc ak duñu wàcce loolu yaakaar naa xaaruñ ko ci kilifa te du seen wàll it te lu ci bari nag koo ci gis sunu téere bii nga xam ne amuñu lu dul moom di alxuraanul karim di téere bu tedd koo ci gis ma ngi ko gàddu waaye wallaahi gëmuñu ko bu fekkee jàng nañ ko it gëmuñu ko ndax yaakaar naa ne bu fekkoon gëm nañ ko alxuraan li mu soññ doomu aadama yépp alxuraan nga xam ne lépp li si suñu borom wax lépp ñun la soxal ñun defal bàyyil te alxuraan li ci ëpp solo mooy baatub hudan alif laam miim zaalikal kitaab ba minal jinnati wan naasi génnut loolu rek lay jàngale day répété ak répété waat rek day répété ak répété waat kon bu fekkoon gëm nañ ko yaakaar naa doomu aadama bu xamoon fan la bàyyi ko du toog ci télé di rëy rëylu waaye nag ñoo yey ndax sëñ Lamine dëkk bi toll na foofu nit ñi ñoo dem ba
ñoom ñoo bëgg sëriñ buy wax ay risque di jël ay risque ndax boo xoolee fi na ñooñu lañ gën a mën a dëgmal sëriñ buy toog naan la atum ren mi déegi dana bëri loolu wax ju yàqu la loolu du baatinum sëriñ ndax gis nga sëñ Lamine dëkk bi toll na foo xam ne te mujjug jamono daa bokkoon ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon déegi day bëri da nga fekkoon koo xam ne da doon raaxum mbalkaam du àgg nga fekkoon ku yëkkati woon kaasum ndox di naan du àgg nga dégg benn jóobeen bu ne demal fee jëndal ma fa sandis balaa sandis baa ñëw mu wàcc liggéey kon loolu du baatin ci ab sëriñ ndax jamono lañ toll boo xam ne déegi moom xalaa kulli xaal day bëri 2020 ak 2022 ak 23 ci yam loolu mëtut a wax loolu suñu borom moo ko waajal bu yàgg ñi jàng diine te xam ko ñëpp xam nañ loolu mujjug jamono déegi day bëri at mu ñëw nag sala déegi di ëppee loolu bu ko sëriñ waxee ak bu ko sëriñ waxut yépp nit ñi dañ ko war a séentu kon li am solo mooy ñu jaamu ji yàlla te sëriñ si tamit dem jaamu ji yàlla te bañ fee toog naan juróom ñaari kilifa danañ wàcc ak duñu wàcc loolu du devoir bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci sëriñ. mais est-ce que nag sëñ bi duñ leen ko nangu ndax nag fi mu ne bës bi foofu la toll de il faut tamit ngay wax ci loo xam ne dina la permettre nit ñi xam la. waaw mooy li ma la wax moo tax man la sëñ Lamine doomu aadama yi dañoo xamut waaye man Abdou Khadir mii sëñ Lamine su ma neexoon man la juróom ñaari kilifa danañ wàcc te du dañ réew mi kilifa dafa yomb dafa bëri ndax ñoom ku bokk ci état sax am yenn ponk yu ñu la ci dénk sax dañ lay woowee kilifa xoolal ñaata député ñoo ñëw ci dëkk bi xoolal ñaata kilifa diina ñoo ne ci dëkk bi njabooti kilifa yu mag yi xoolal niñ toll seeni sëtaat ñépp a ngi jug kon kilifa dafa bëri ci dëkk bi am Abdou Khadir Ndiaye mu ne fee di ñaan kilifa la imaamu jàkka ji kilifa la ki ne si koñ bi sax jiite association bu mag ba dëkk bi yépp xam ko kilifa la kon xam nga ne boo toogee naan at mi juróom-ñaari kilifa danañ ci wàcc loolu wax ju yàqu la loolu boo ko waxut tamit ku séentu gis ko te ku weddi lii ma wax nag 2021 lañ nekk 2022 bu ci benn maaraa wax ngeen xool ba xam da ngeen ko gis wala duñ ko gis kon loolu du baatin boo xam ne moom la ñu war a jàppee sëriñ te sëñ Lamine waxoon naa ko fi gis nga seet li sëriñ ji def seet moo ci gën a yomb mboolem lu sëriñ ji def seet moo ci gën a yomb te taxut a mën a faj nag nit mën na laa seetal man laa gis te du tax mu man ci sa jàngoro dara kon nit ñi nañu ragal yàlla te bañ a xam sëriñ boo xam ne day def baas di wax ay dëli ñu ne ko soxoréewu ma leen nag comme neex demal waaye man de ku may xaar ci loolu man Abdou Khadir mii yàq nga ko ndax tedd naa ba noppi alxuraan ji man sëñ Lamine su ma ci yemoon sax sant gone yi ma yor ci daara ji di leen jàngal ñu ci bari ci ñoom seeni njaboot sag weeru dee wu ne lañ ma jox maa ngi ciy sant yàlla nit ñi ma ñaanal ba ñu am ay résultats yu leer te nekk bitim réew lu bari ci ñoom ba ñu leen liggéeyalee ba noppi dañuy toog ba mu yàgg ñu ne Abdou Khadir maa la yónnee nàngam Abdou Khadir maa la yónnee nàngam loolu buñ ci yemoon bàyyi ñaan sax dañuy sant te nag sëñ Lamine ñun dañoo yor arme boo xam ne bu ñu liggéeyutoon toog tëdd sax danañ ci tedd de danañ ci dëkk ci biir ndax mi ngi fi déglu ma kenn mu tëdd nag waaye damay leer rek pour xam-xam dafa am yor nañu loo xam ne bu ñu ko defoon tëdd sax dañuy tedd wallaahi waaye pour jàngale rek waaye tëdd moom santuñu ko kenn jaam bi li ko war mooy dem liggéey. saa suñu ñëwee fii di def ak yow émission dinañ fi fekk lu bees loo xam ne dina doy sëkk émission tey ñu ñëw fi fekk fi ñaari mbir ñu commencé ci benn bi rek muy ñax mi tegee di nuru tàgg suñ la doon laaj lii tàgg la wala lu mu doon naka nga ñu koy jàngale. jërëjëf sëñ Lamine lii daam tàgg la tàggum lu mu nag laajut di wax ndax ñoom dañoo gaaw. tàggu picc la wala tàgg moom. waaw ci mala picc yooyu la waaye dafa am picc bu mu doon. mënuñ koo xam. gaa ñi dañoo gaaw sëñ Lamine. luy njëriñam. ok loolay dëgg-dëgg laaj bi tàgg mi sëñ Lamine xettali nañ ci nit ba tàyyi ci kàttanu yàlla tàgg mi bërëbu liggéeyukaay bu waay mën a yor tam fay kamaj nga doon gis mbooloo dem ba yàgg gisatoo bu ñu la ko joxee
du tàgg mi rek lay doon nag waaye la ñuy liggéey la ñuy dugal ci biir tàgg bi bu la jaralee bu ñu la ko joxee boo ko defee sa bërëb nit ñi danañ ñëwaat ba jaaxal la même bu fekkoon dafa am ay nit ñoo xam ne dañu fa doon ñëw sax nga dem ba am ak ñoom problème da nga xëy gis leen fa te doo xam lu leen fay andi kon bagage la boo xam ne day indi mbooloo kum neex ak ku mu naqar yow daal na doon koo xam ne daa ngeen jëflante rek ak lu mu la mere mere boo ko fa defee da nga ko gisaat ci kàttanu yàlla kon lii daal bagage la boo xam ne dañ ci yëkkati place boo xam ne dafa daanu woon wala boo xam ne daanuwut sax nag waaye boroom moo bëgg mbooloo mu gën a bëri boo ko yoroon tëddi nelaw sax dañ lay yeeka yeewaat diw kaay jaay ma diw kaay jaay ma déedéet sëñ Lamine tàgg bi nag liggéeyuñ ci kaaraange maa tax damay bëgg lépp leer de ndax mooy li ma la wax sëñ Lamine doomu aadama yaakaaruñ ci ñoom lenn tedd nañ ba noppi te ci alxuraan lañ teddee te ñu ngi ci continuer nag bu ñëwee dañuy tedd bu ñëw dañuy tedd wallaahi léeg-léeg dañuy toog ba mu yàgg ñun ñooy toog def suñuy weddu ñaan yàlla bu ñu am client te heure bu ñu bëggee am client dañ koy am nag man mi su ma neexoon man a weer yi bëgguma ci am client duma ko am te duma ci wax ba ñaq ndax yor naa loo xam ne su ma bëggee am client dama koy am waaye dama ko yittoowut kon tàgg mi daal liggéeyuñ ci kaaraange liñ ci liggéey mooy luy indi mbooloo ku ci liggéey ba noppi nag bu bëggee kaaraange moom dañ koy liggéeyal kaaraange ci bërëb ba nga xam ne ba ko fa defee mu am kaaraange ba kenn du ko mën a yàq du rab du doon leneen. ba tey ñu gis fi beneen mbir moo xam ne su ma juumul der la dafa mel ni ñu ngi ci biir leket gi te xam naa daa mel ni deru giléem dafa maa nuru deru giléem. waa kay ko xam lu mu doon noonu koy faram-fàccee. sëñ Lamine kii sëñ Lamine ndax xam nga ne suñuy bagage génnewuñ ko. ah ak liñ fiy fekk lépp. suñu soxnay bopp laax de sax duñu gis suñuy bagage sàkkantuma ak keneen. ah loolu la yéeme na ak liñ fiy fekk lépp saa suñuy def émission ak bagage bu bees bi ñu fay fekk. man Abdou Khadir samay bagage Lamine sama juróom-ñaari xel xalaatu teg ko fi samay jumtukaay yi bagage yi may liggéeyee duma ko teg fii yooyu ñi ma bokkal sax duñ ko teg bët sàkkantuma ak beneen doomu aadama xalaatuma ko sax dama ko wutal bërëb carrément boo xam ne dama koy tëj kàpp waaye loolu du lu may teg fii ay écran di ko jël ndax teguma ko ci kër sax samay njaboot di ko gis sàkkantuma ak keneen liñ mën a gis rek laay andi fii. der bi deru lan la. waa kay jërëjëf sëñ Lamine kii jëgëñu gileem la. jëgëñ boos bi xam nga béccingal léeg-léeg doo dégg ñaan diw mi dañ koy béccingal ak fi mu nekk di la suufeel rek di la ñàkkal fayda di la toroxal kii liñ ciy liggéey sëñ Lamine ku ñu ko jox waxuma place boo ne place moom dama koo jéggi waaye dëkk ba nga nekk amut ku la fay béccingal ci dara nag kii ku ko yor moom foo nekk yaay seef amut ku lay ñàkkal fayda nii di la suufeel du nekk. est-ce que doo ma ci daggal comme sëñ bi wala daa am lu muy àndal. dafa am lu muy àndal dañ ko koy ëwee moom jigéen bi la muy àndal lii lañ koy ëwee waaye bu ñu ko joxee nit ki amut ku koy béccingal foo nekk moom nit ñi danañ xam ne yow mii yaa ngi ci bërëb bi. di nga njool ni gileem daal. da nga njool ni gileem ci kàttanug yàlla incha allah waaw ñi nga xam ne. dañuy ne ci liggéey yu kawe yi moo xam ñu ne ci réew mi la moo xam ñu ne ci bitim réew la wala ne ci dëkk wala nga ne ci place wala ne ci entreprise te bëggoo ku lay suufee la ko ñàkkal fayda buñ la ko joxee ci kàttanu yàlla loolu da nga ko am. loolu nga yor sa loxo lu mu doon si sëñ Lamine kii de yaakaar naa réew mi dañoo wax ne bokk na ci liggéey yi nga xam ne moo fi gën a dox muy sàmm ak mbay te daa bokk ci li nga xam ne mooy doxal am réew. loolu ci mbuus lii. moom dafa nuroog béjjën bi. kii de mënees na koo wax moom bokkut ak tàgg bi kii moom béjjënub bëy la waaye sëñ Lamine kii liñ ciy liggéey mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu sàmm wala sax yënguwoo ci wàllu sàmm waaye sa kër am nay matériel yoo xam ne daal wax dëgg yàlla boo sañoon nga liggéey ci ba noppi si te doomu aadama du ko fa jëlee waaye moom béjjën bi li ab tàmbali rek nag liggéeyaguñ ko waaye nii li si war a nekk mi ngi ci biir lenn li bokk mi ngi ci biir waaw léegi nag bu ñu noppee borom bu ko neexee wékk bu ko neexee suul ci bërëb ba
ku fa jëlee dara man Abdou Khadir loo ma joxoon boo ñëwee dinaa la ko delloo bu ñu la sàccalee sëñ Lamine lañu la sàccal boo amee firnde yu wóor yu leer boo ñëwee man Abdou Khadir dama lay fay la nga defoon ci béjjën ba lañ sàcc dinaa la ko fay man Abdou Khadir. sëñ bi loolu amul risque. amul benn risque sàcc si daanaa dégg mag ñi naan loo suul ñu sulli. bii de bokk ci. béjjënu bëy kese la wala. béjjë bëy nu muy nag. waaw béjjënu bëy kese la nag. ak bëy bu mënti doon. waaye sëñ Lamine lii liggéey nañ ci biir loo xam ne du mën a benn sëriñ amu ko waaye néew na de ndeem am na. ndeem am na kii sëñ maam Thierno ci kër ci palaas rawatina ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu laadum yi ndax xam nga laadum moom waaw kay ndax xam nga ñi nga xam ne dañuy sàcc ñoom laadum moo leen gën a jaral ci xar yi ñu xam ni léegi nag kon ñoom moom ñoo ko war a gën a yittewoo ndax mënoo yor ay millions ba noppi fekk fee lu ñuy jaaye loo xam ne aggut sax 500000 ba noppi nga ne du la ko jaral te denc loo xam ne ay millions la nga bëgg mu sàmm waaye lii ku ñu ko liggéeyal bu ñu la sàccalee loo ma joxoon dinaa la ko jox bu fekkee sàcc gi ne dañoo sàcc li nga dencoon bu fekkee am nga ci preuve yi wóor boo ñëwee ma fay la ko man Abdou Khadir ci kàttanu yàlla. ku ko suul ci sa gétt moom mucc nga cim sàcc. mucc nga cim sàcc bu wóor. da nga koy suul mbaa nga wékk ko. da nga koy suul baa nga wékk ko. bu dee kër gu sàmmul nag sàmm pour aar sa kër. waaw ba tey da nga ko fay wékk rek bu fekkee boobu la moom da nga ko fay wékk bu fekkee boobu la mën nga ko faa wékk bii nag mooy bi si gën a oyof nag am na boo xam ne ku fa jël da ngay toog xaar borom ba mu ñëw. ba tey ci béjjën bi lañ koy def. bokkut ak bii nag waaye bii ñu indi tey moom pour loolu la am na boo xam ne ku fa jël da ngay wàcc liggéey kooku amul ma dem te ñëw sax nag. ku ko jël day dem yóbbu wala. bii si da nga dul jël sax kii boo ñëwee fa mu nekk da ngay romb jàll da ngay gëlëm sax. da lay tere kër gi. da lay tere kër gi. day gën a efficace si lu wér. ba tey ñu fekk fi am mbind mu bari macha allah dafa mel ni su ma juumul lépp alxuraan bu ñu bëggoon a xam mbind mi sëñ Abdou Khadir noonu ñu koy faram-fàccee. jërëjëf sëñ Lamine mbind mi maa ngi koy wax léegi laajut ma koy wëlbati nag comme gaa ñi dañoo gaaw waaye kayit bi gis nga ko nii daa fees la ñu koy tëjee ak la muy àndal nag kooku moom duma ci sori waaye lii daal kenn nit moo koy jëfandikoo benn kayit bu mag bii ngay gis nii. càngaay la wala ndomb. càngaay lay doon waaye lii sëñ Lamine ku ñu ko defal digalu ma tëdd kenn nag waaye pour mu wóor te leer rek ku ñu ko defal boo tëddoon di nelaw it bis set xaalis da lay dikkal la muy àndal méttiwut kii ci or ak xaalis lañ koy liggéey moom lay àndal sungufu or xaalis te xam nga ne sungufu or xaalis seerut ñoom ñaari pëndax yépp boo ko soxlaa doo ci def lu ëpp 7000 francs nga am leen ndax benn bi mën naa bañ a wees sax 2000 2500 bu seeree ba seer waaye lii ku ñu ko liggéeyal bu la ñàkk ganesee bu nga ñëw wax ma bu la ñàkk ganesee yow buñ ko fi ne woon ñëpp ñu tëj seeni kër yi yow bis set da nga gis lu lay andil xaalis yow da ngay tedd moom boo bëggee tedd da ngay tedd boo bëggut a tedd da ngay tedd ala kulli haal kon moo tax ma ne la ñun am nañ jumtukaay yoo xam ne bu ñu neexoon sax nag dañuy jàngal alxuraan duñ ci boole ñaan duñ ci boole leen waaye daa doon suñ mbir. maanaam soo ko booleeg sungufu or ak xaalis sangoo ko maanaam yow ñàkk moom dëmmooyu na. tàqalikoo nga ak moom. waaye moom ba tey ànd ak kaaraange. déet ànd ak kaaraange ba tey nag. waaw man nag sëñ bi yëf yi li ma ci jaaxal mooy day doon à part lii doon à part est-ce que mënuñu woon amut xam-xam bi mënut a gën a kii nag tam ba ngay boole kaaraange gi ak kii bi. ankay lu mën a nekk la sëñ Lamine waaye nit ñi lu bari ci ñoom xam-xam da leen a jëral a tut te xam nga ne lii rek gis nga ko yaa ko gisal sa bopp ab liggéey la kon boo ci boole woon kaaraange mu gën a metteeti te damay gis na lu bari ci nit ñi léegi ñoom dañoo dëgmal ñoom am nii am lañ gën a dëgmal ci kaaraange ndax sama jaaru yi nga xam ne dama koy liggéey yenn yi ma koy liggéey ci am rek yii ma koy liggéey ci kaaraange ak am da ngay gis na sax yi nga xam ne dañ koy liggéey ci am rek mooy gën a jar. est-ce que am bi nag gën a gaaw la. waaw mooy gën a gaaw fopp. waaw ndax xam nga kaaraange moom ñaari yu xëccante la. waaw kay bu dee am rek moom direct la. day gën a gaaw moom. comme daa bokk ci mbir mi de. waaw kay day gën a gaaw.
waaw ba tey sëñ Abdou Khadre buñ doon seetlu ci say liggéey lu ci bari maanaam solo si dafay jéggi dara est-ce que clients yi ñu ngi remarqué loolu tamit est-ce que yaa ngi liggéeyal nit ñi ñuy gis seen bopp tam. ndeysaan moo tax ma ne la sëñ Lamine ñun ñoo bëgg di doon ab donga waaye maa ngi koy seedeel yàlla nit ñi dañuy xëccoo jox ñu bala nga koo xam sax événement nii ñëw sëñ jiili maa lay ñëwal sëñ jiili maa lay ñëwal waaye man na xam nga lan laa leen di wax ku am yéene ñëwal ma ku ne nanga ma indil tiisi bi ma xool lu ma neex ma ñëw ko ndax sëriñ si ni ñëwutee xaalis dama cee newut aka ma ko am jël fee sab jasneer bu seer daami ne ko ci côté yëpp ba mu fees dell nit ñi tamit loolu lañ gëm waaye man mooy li ma la wax damaa wuuteeg yenn sëriñ ci lu bëree bëri man nit ñi boo soloo nii wala boo waxee nii dañ lay gëm sama yónni wut ci loolu man li ma yitteel mooy man Abdou Khadre ku ñëw naa faj sa aajo rek te waa bitim réew xam nañ ñu xam nañu man damay seetlu ci say biir wax danga naan ku ma defal soo ko gisul ñëwal ma delloo la li ma joxoon ñu nag jëlal ñëwal ma fay la risque yooyu nag mënta ànd ak yaakaar naa defi kese de. ndax yaa ngi dégg ay sëriñ su koy wax. bariwul de. moo tax man la xam-xam dañ koy gëstu fii sëriñ si la gën a mën a laaji million ñaata yoon ngay dégg si rajo bi ñuy woote sëñ diw lekk na samay million fajaluma sama aajo su ma ko wooyee du ma jot man newuma ci loolu de. musulaa daal. mustaam. mosoo liggéeyal nit gisul boppam. sëñ Lamine lu ma fi waxtaanee boo si amee client andil ma ko ngeen indi seen télévision yi ngeen wër ma xool mboolem lu fi jàll nag moo xam wàllu rab moo xam wàllu saytaane comme daane dëkk foofu ci dëkk bi fu mu mën a doon li ma leen di ñaan nag boo ma koy andil na seen yi ànd na si ànd bu ngeen ñëwee ngeen xool ma ak moom ay minute ba xam dama koy faj wala duma ko faj. maanaam wàllu rab ak saytaane ak yooyu. ku mu daane wala nit koo xam ne dafa feebar sëñ Lamine ba nit ñi amuñ ci moom yaakaar sax nag nañ ma ko andil te bu ngeen ñëw ngeen indaale seen yi wër ma. sëñ Abdou affaire yi risqué na de. dañ ko am rek xam-xam nit ñi dañoo ñemee risque di waxee risque ndax Sénégal loolu lañ gëm léegi waaye li am solo mooy ngay faj aajooy jaam ñi waaye du wax ay dëli ay dëli amul njariñ. te yow yaa ngi ci loolu. bu wér. bu ñu doon kii tey ci émission bi xam naa heure bi mi ngi ñuy dab di la wax rek nga faram fàcceel ñu tàggoo waale. waa kay jërëjëf sëñ Lamine ñoo ngi leen di jaajëfal baax di leen masoo baax ci coono yi waaye man émission yu bëri yi damaa yittelut ndax mooy ni ma ko waxee li ma yitteel mooy faj aajo jaam ñi te ñuy jëflante ñun xam nañ ñu xanaa ku ñëwagut kay waaye ku ñëw xam ñu te xam nga ñun sëñ Lamine lu tax suñu liggéey neex loolu yaakaar naa néew na sëriñ su ma am man Abdou Khadre maay toog fii nit jóge fa la ñëw na ma Abdou Khadre damaa bëgg nga ñaanal ma am doom dem ba ñaanal googu pour mu am doom ñu dox ñaari fan ñett mu am problème boo xam ne soxalut wàllu am doom bu yàggu rek daan la ma ci benn soxna boo xam ne dafa amoon problème ak procureur fekk maa ngi ko doon ñaanal ci mbiru am doom xam nga lan laa ko wax loolu bu nit jóge woon fale bu ñëwee lu néew dinaa ko ci laaj nangam lu seer waaye yow laajuma la ci dërëm comme dañoo ne ci traitement ma ak yow dama lay fajal loolu ba noppi ñu jàll ci la si des te loolu li ma ci am client lakk du jeex ndax man ku may jëflanteel problème boo am maa koy faj loolu ndax yomb na sëriñ si ndax dégg nga ma ku may jëflante ci dara problème boo am bu soxla loolu man maa koy faj ci biir traitement bi te duma la si laaj dara bu dee ñàkk sax boo ñëwee dama lay fajal loolu yombut